salaamaaleykum mbokk yi xarit yeeg am di jàmm yi seen mbokk seen surga seen xarit Malick Diop ma ñëwaat si suñu ay émission suñu yaakaar ak suñu centre yaakaar bi sax fas yéene wéyal li nga xam ne moom lañu tàmbali muy weeru injil fas yéene séddoo ak yéen injilu Yeesu Christ Isa almasi bi li yàlla wax si almasi bi li yonent yi waxoon li yàlla wax jaar si yonent yi si almasi bi nar a ñëw waaye li almasi bi matal li dëppoo ak la nga xam ne moom la yonent yi waxoon ni bu ñëwee dina ko matal li nit ñi wax si moom li yonent yàlla Yaxya mi nga xam ne moo ko jiitu woon ñëwoon waxoon seede woon si moom itamit yëpp ñu mën koo gis te ñu wéyal si saar juróom-ñett bi nga xam ne moom la ñu tàmbale woon te mujjee woon taxay woon fa nga xam ne Yeesu waxoon na lii muy wax ju wóor te wér bu ngeen gëmul ki ma nekk di ngeen dee ak seeni bàkkaar mu nekk lu am solo ñu gisoon tamit ni Yeesu waxoon na kilifa diine yi boroom xam-xam yi ni que bu ngeen njëkkatee doomu nit ki di ngeen xam ki ma nekk te loolu am na lu nga xam ne dafa waroon ñëwagul ndaxte loolu moo doon seen mëbët mooy daaj ko ci bant rey ko moo doon yëkkati ba mu doon wax moo yëkkati ba mu doon wax si ne Moussa laxase woon jaan ja si bant ba si diggu mànd may ba képp ku ko xool am mucc si moom kon loolu la doon misaal moom la waxaat fii kilifa diine yi waaye bàyyi ñu xel si la mu doon wax kon da tey dinañu wéyal gis ni Isa mu ngi woon ak ñoom di leen wax te wanoon leen kente ni doon leen wax bi yoon si waa kër Ibrahima ñu wéyal si aaya fanweer ak benn Yeesu ne yawut ya bu ngeen saxee si li ma wax nekk ngeen samay taalibe si bu wóor te it di ngeen xam dëgg gi te dëgg gi dina leen goreel ñu ne ko ñun si Ibrahima lañu soqi ko te mosuñoo nekk jaamu kenn nan nga nu mën a waxee ne dinañu leen goreel Yeesu ne leen si dëgg maa ngi leen koy wax kuy bàkkaar jaamu bàkkaar la te jaam du bokk ci kër gi ba faw waaye doom moom ci kër gi lay bokk ba faw kon nag bu leen doom ji defee gor di ngeen gore di ngeen doon ay gor tigi xam naa ne askanu Ibrahima ngeen waaye yéen a ngi may wutare ndax li may jàngale xajul ci yéen li ma sama baay woon laay wax waaye yéen li leen seen baay di wax ngeen di def ñu ne ko Ibrahima mooy sunu baay Yeesu ne leen bu ngeen dee waa kër Ibrahima di ngeen jëfee ni moom léegi nag yéen a ngi may wuta rey man mi leen jottali dëgg gi ma jële ci yàlla Ibrahima deful lu ni mel lu ngeen doon ci seen baay rekk ngeen di def ñu ne ko ñun de duñu doomi Araam benn baay rekk lañu am mooy yàlla kon ma taxaw tuuti ci xeet yi nga xamante ni dafa am solo ndaxte léeg-léeg nit ñi dañuy bàkkoo man ci diw laa bokk sëtu diw laa doomu diw laa ak yeneen mel mais gis nañu fii lu am solo li nga xam ne moom la Isa jàngale du loolu mooy li ëpp solo ka ngay wax ni mooy sa maam mooy sa baay wala ci moom nga bawoo ci moom nga cosaanoo ci yax wu rëy woo ngay wax ni moom nga bokk ndax la ngay def wala ndax la mu daan def moom ngay def ndax dëggante ga mu amoon ak yàlla moom nga am ak moom mooy li leen Isa wax déedéet li ngeen di def du jëfi Ibrahima yéen li ngeen di def jëfi seytaane la moo tax ma ni seytaane mooy seen baay mu nekk lu am solo lu mat a bàyyi xel ñu tontu Isa ni ko benn baay rek lañu am te mooy yàlla kon dañu mën a gis fii ni keneen kilifa diine yi xam ne dañu bañoon ni Isa doomu yàlla la ñoom seen bopp wax nañ ne ñoom ay doomu yàlla lañu benn baay lañu am muy yàlla kon rek dama ci bëgg taxawaat tuuti ngir ñu mën a comprendre dëgg-dëgg bu ñu déggee ñuy wax doomu yàlla dañu bëgg ñu comprendre que du ni ko nit ñi di xalaatee ci yàpp ak ci deret ak ci nëfsu déedéet waaye ci bokk ci yàlla ci déggal yàlla ci wéy ci yàlla ci sax ci yàlla kon bu ñu wéyalee ñu gis li nga xam ne moom la Isa wéyal di waxtaan ak waa bànni Israël mu ne leen Yeesu ne leen bu yàlla doon seen baay di ngeen ma bëgg ndaxte sa moom laa jóge ñëw ci ndigalam ñëwaluma sama bopp loolu la Isa wax waaye moo ma yónni lu tax du ngeen déggu leen li ma leen wax li ko waral moo di mënu leen ko déglu
seytaane mooy seen baay te bëgg-bëggam ngeen di bëgg di def. boomkat la mosa doon seytaane, loolu la Iisaa di wax. du taxaw mukk ci dëgg ndaxte dëgg nekkul ci moom. buy fen dëppoo na ak jikkoom ndaxte fenkat la te ci moom la fen sokki ko. waaye man damay wax dëgg moo tax gëmuleen ma. kan ci yéen moo mën a seede ne bàkkaar na su ma waxee dëgg nag? lu tax du ngeen ma gëm? ku nekk doomu yàlla ne déglu ay waxam, waaye nekkuleen doomu yàlla, looloo tax du ngeen déglu. kon ñu gis ba tey Iisaa ñëwaat ci ay précision mu fekk mu dëppoo ak li ma wax léegi, maanaam kante ne bu ñu bokkee ci yàlla, bu ñu bokkee ci diw ak diw ak diw, li ñu bokk ci moom dafay nekk lu ñu yóbbu ca yàlla. bu dul loolu rek dafay nekk lu ñu yóbbu ci seytaane. te Iisaa wax fii ni seytaane moom boomkat la, fenkat la, du waxkatu dëgg, nekkul ci dëgg. ba tax na nag képp koo xam ne loolu mooy génn ci yow dafay nekk ni ci seytaane nga bokk. noonu la ko Iisaa misaale, noonu la leen ko waxee. mun leen kan ci yéen moo mën a seede ne def naa bàkkaar? amul woon kenn, amul ba tey kenn ku mos a seede, benn nit, benn mbindeef mos a taxaw wax ni Iisaa mos na def bàkkaar. amul. moom mooy ki nga xam ne dund na ci kaw suuf, am jëmmu nit te mosul def bàkkaar. waaye mën nañu xam li ko waral, ndaxte yaram wi abiyaat la rek. yàlla moo jëloon kàddoom jox ko jëmmu nit ngir mën a wax ak nit ñi, ngir mën a jàngal nit ñi. kon kooku du woon mën a def bàkkaar, doon woon ku mën a def bàkkaar. kon loolu la leen wax. kon nag ndegam kenn ci yéen mosul gis ma def bàkkaar, lu tax su ma waxee du ngeen ma gëm? ku nekk doomu yàlla dina déglu ay waxam, waaye nekku leen doomu yàlla, looloo tax du ngeen ma déglu. kon li taxoon mun ni ko woon déglu, wax ya mu doon wax bokkut woon ak fa ñu taxawoon. bu fekkee woon ay nitu dëgg lañu, ay nit yoo xam ne dañoo gëm yàlla lañu, ay sëtu Ibrahima lañ, dëgg-dëgg du ci deret waaye ci jikko. ndaxte tamit loolu la ñuy waxee bi yàlla di wax Ibrahima ni ko dinaa la def xeet bu rëy, dinaa yaakaar sa askan ba xeetu àdduna bi yëpp di mën a taas ci sa barke. kon ñun ñi tey ji nga xam ne ay xëy na mën naa wax ne ay Sénégal lañu, wala ay africain lañu, wala ay xeet yëpp duñu bokk ñu dëgg-dëgg ci waa ban Israël yi nga xam ne ñoom ñooy sëtu Ibrahima ci deret. kon mënuñoo woon a wax dara ci Ibrahima, waaye lii la yàlla doon wax, taasu ci barke Ibrahima mooy déggal yàlla, am diggante ko ak yàlla na ko Ibrahima amee woon bañ ko doon woowee xaritu yàlla. kon mu nekk lu am solo. ma wéyee rek ci xat bu njëkk wi, yow de ne ko bu mujj bi, donc xët bu mujj wi, yow de ne ko ndax dañoo waxul dëgg bu ñu nee nitu Samari nga te dangay am ay rab? Yeesu ne leen aw ma rab, waaye sama baay laay teral, te yéen dangeen may toroxal. wutuma màggal sama bopp, kenn ama koy wutal te mooy atte. ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, ku sàmm sama wax doo dee mukk. yawut ya ne ko léegi wóor nañu ne danga am ay rab. Ibrahima faatu na, yonent yépp faatu nañu, yow nga naan ku sàmm samay wax doo ñam dee. sunu baay Ibrahima faatu na, mbaadu danga defe ne yaa ko gën a màgg. yonent yi itam faatu nañu, waaw loo teg sa bopp? Yeesu ne leen su ma dee màggal sama bopp du am maanaa, sama baay amay màggal, moom mi ngeen naan mooy seen yàlla. xamu leen ko nag, man maa ko xam. su ma ne woon xaw ma ko, ab fenkat laay doon ni yéen, waaye xam naa ko te maa ngi sàmm waxam. seen baay Ibrahima bég na bi mu yégee sama ngan, bi mu ko gisee it bég na ci lool. yeew jénne ko amaguloo juróom fukki at ba noppi naan gis nga Ibrahima. Yeesu ne leen ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, laata ñuy sàkk Ibrahima fekk na ma doon ki ñuy wax maay ki nekk. noonu ñu for ay xeer bëgg ko sànni ngir rey ko, waaye Yeesu nëbbu génn kër yàlla ga. kon saar juróom-ñett bi fii la jeexee, te jeex ci wax yu diis, wax yu rëy yoo xam ne Iisaa wax na ko, te muy dëgg. nit ñi mënuñu ko woon comprendre, ndaxte mooy almasi bi, mooy kàddu yàlla. te laata dara di nekk, yàlla dafa amoon kàddu.
su ma ko mënee wax si baat yi yàlla moo ma wutu woon yàlla da doon wax te kàddoom googu la sàkkee lépp te kàddu googu moom mooy Insa moom la jox jëmmu nit ba tax na biñ ko nee yow amaguloo fanweeri at amaguloo juróom fukki at nga ni gis nga Ibrahima mu ne leen waaw laata ñuy sàkk Ibrahima fekk na man nekk naa ndaxte maay ki nekk kon mu nekk lu am solo lu xóot su ngeen si bëggee yaatal su ngeen si bëggee waxtaan dëgg-dëgg bu fi amee lu ngeen si bëgg xóotal ubbeeku nañu vraiment ngir waxtaan ak yéen ngir séddoo ak yéen si lu gën a xóot ba ñu mën a comprendre dëgg-dëgg lan la Insa doon jàngale xam ngeen suñu numéro WhatsApp mën ngeen ñu bind mën ngeen ñu envoyer ay vocal te itamit mën ngeen a bind ay commentaire te bu ko defee nañ leen tontu seen mbokk seen surga Malick Diop di leen jaajëfal di leen ñaanal bëccëgu jàmm ñaan yàlla sàmm leen defal leen jàmm defal ñu jàmm def jàmm fii suñu réew Sénégal jërë ngeen jëf ba beneen yoon ci suñu beneen émission suñu yaakaar si weeru injil bu Insa Almasi jërë ngeen jëf